sérieux. Man dama japp ni aussi opposition vraiment c'est du sérieux. Absolument. Lolu dafa dama bëgg ñu comprendre am ci lolu. Kilifa aussi bu toll comme yow. Soy wax ci lo xamni dang ko gis ci digital ñuy wax sax bi ñuy commencer expliquer. Yow est-ce que xol nga qualité sax bi xam nga ndax fake la wala original la xam nga yëpp xamo ci dara. Xamo sax bi mu sax. C'est-à-dire yow nga aborder wu ci sax bobu comme ni nga xamni non la ci ñeneen. Est-ce que yaakaar ngeen lolu itam sa cër la? Respect bu ma am ci suñu réew. Motax musuma am xel ñaar ne sac bobu mu na nek fek musuma am xel ñaar parce que gëwuma ne suñu daraaje rew war na mëna tollu à ce niveau gëwumako néna la encore une fois li am solo moy dama japp ne ci lañu wara focaliser moy naka lañu mëna def ba président de la république ak ki soxnam ñu mën di sol li ñu défaré ci réew mi pour mëna jaay le label made in Galsen le made by des sénégalais parce que lool dafa nek ci livre bi nga xamné dama ko bind japp né dafa bok ci li wara défar Sénégal kon néna la nañu retenir que statut ambassadeur bi mu doon motax xeyna ñu bayyi xel ci la nga xamne yoré nako wala namu solo namu taxawé parce que bu doon xeyna bugan kenn du wax ci ñom mais fañu tollu ci réew mi ci statut ñu japp né ambassadeur gi ñu doon par rapport ak l'image du Sénégal amun la intégrer parce que nit ñi il faut ñu amal ndariñ état en tout cas ni nga xamé dëkk bi bu lo dëkk bi xamé won nonu comme té no waxatu yalla ko ñu dégg ngay wax mom dina xam ni vraiment xam nga li nga xamé dëkk bi bu leen dëkk